lampi ñëwul waaw ba tey ñu indi leen ci wàllu ku am doom boo xamante ni dafay wax lu nekkul dëgg maanaam doom nee na dañ ko yar waaye boo amee doom boo xamante ni dafay wax naka su dut noonu danga koy bindali xaaloo ma antum illa basharun misluna wa ma anzala rahmanu min shay'in in antum illa takzibuna mooy doom joo xamante ni dafay fen képp ku ko am bu ko bindalee 70 fois ou bien 80 fois bu ko bindalee lii di ko jox wax muy naan di sang incha allah dina ko bàyyi dina bàyyi fen incha allah ñu ngi jégalu ci wax li ci kàddu bi ñu xam ni encore jàngale am na ñoo xam ni duñu comprendre loolu moo tax ñu wax ko jaar ci digg bi pour ñëpp mën a comprendre waaw ñu ngi jégalu ci kàddu googu waaw ba léegi ñu ñëwaat encore ci stress tamit lu ñu jàpp léegi lu ndaw la waaye lu rëy la waaw mooy xalaat bu bëri nit kuy jàng laa ilaha illallah al halimul karimu laa ilaha illallah al aliyul azimu laa ilaha illallah rabbu samawati sab'a wa rabbul arshil azim képp ku ko jàng juróom-ñaareel wala nga bind ko boole ko ak zam-zam di ko naan yàlla dina wéral stress boobu incha allah ba tey itam ñu indi leen ci waxoon nañ fi jaabere mooy li nga xamante ni benn garab la boo xam ni boo ko gisee bu saxee léegi feuille bi dafay mel ni comme dafay yaatu comme nopp ñay lay mel waaw mooy ci xob boobu am na aaya yuñ ciy bind weer ko ba mu wow ñu dëbb ko di ko sangoo waaw mooy waxul jaa al xaqu wa zahaqa al batila inna al batila kaana zahuqa ak xaala Muusa maa ji'tum bihi sihrun inna allaha la sayubtiluhu boobu da nga koy répété juróom-ñaar yoon nga eggale ay bi ba mu jeex loolu képp ku koy sangoo boole ko juróom-ñaari dimba di ko sangoo incha allah bépp liggéey bu nekkoon ci yow même lu mu yàgg-yàgg yàlla dina ko dindi si saa si incha allah mais par guddi rek lañ koy sang guddi rek waaw juróom-ñaari guddi incha allah waaw ñu ñëw encore ci papaaya tamit ba tey gis nga doomu papaaya doom yu nekk ci papaaya mooy biir papaaya loolu tamit képp ku ko am nga dëbb ko ba mu nekk en poudre waaw da nga koy weer ba mu wow nga dëbb ko ba mu nekk encore léegi sunguf boole ko kii laaj bi da ngay jënd lu tolloog is comme buus bi nii léegi nga daggate ko ba mu kii daggate ko ba mu sew nga def ci encore ñebbe benn mbuus rek mbuus bu fukki dërëm bi def ko ci 1 litre ndox boo ko ci defee da nga koy tëj après mu fanaan ba léegi ba fajar boo ndekkee ba pare nga naan ci dégg kaasu ataaya boo añee ba pare noonu boo reere ba pare noonu ba kii bi jeex saami ak teeñaa bu mu fekkoon ci biir moom daf koy daggate ba mu set ba mu jeex tàkk incha allah waaw ma ñëwaat encore ci li nga xamante ni képp kuy dugg ci àll bi comme sama genre yi nga xam ne dañuy dugg ay Casamance ay Guinée yooyu man fu ma toll moom loolu moom dama ko yor mooy fuuf loolu baax na di ko sangoo baax na encore nga koy def ci sa sac ndax dëkk yi ngay dem mun na am ay prox ndoll wala am buntu yoo xamante ni
buntu yooyu du tëju bu baax. léegi nag bu nekkee da nga ko fa wis jaan du fa dugg encore bu nekkee tamit da nga koy sangoo jaan du la matt mukk incha allah da nga koy sangu di ko naan mais tuuti nga ciy naan digg kaas ataay rek waaw moom nga ciy naan di ci sangu incha allah jaan du la matt mukk incha allah. nit ko bëgg tamit ay yére yu bëri gis nga li xolitu kii mooy mboq yére bi koy wër nii ci kaw boo koy jël encore di ko suuroo rek amul bind amul dara boo koy jël di ko suuroo rek incha allah di nga dem ba doyal ay yére incha allah. wala itam ku bind tamit zuyina linnaasi ila axiri aaya ku ko bind fukki yoon ak ñaar bépp tusi boo bëgg muy jesner muy ganila muy yow yaa xam bépp tusi boo bëgg nga dugal ko ci. waaw même itam ñi bëgg tam portable li itam yow yaa xam bëgg nga portable bëgg nga télé bépp machine boo bëgg rek bind ko encore léegi zuyina linnaasi boobu 70 fois. bépp machine boo bëgg yaa xam bëgg nga oto bëgg nga jakarta bëgg nga télé bëgg nga portable et ainsi de suite lépp loo bëgg rek boo ko ci defee nga sangoo ko encore 70 jours chaque jour encore nga zikor ko 70 fois pendant 70 jours incha allah yàlla dina la ko may lépp loo ci jublu rek incha allah bu yaa xam oto la yaa xam jakarta la yaa xam macha allah. gis nga tamit nee nañ encore lem moom la sama mbokk yi di wax liyo nee na ku ko am itam mais bu ñu lakkul dafay faj les surmenages mooy ñi ngay xamante ni dañuy jàng ba ñu wax ñi dañoo dof wala nangam te lem dina ko faj lem itam dina faj tamit biir buy metti biir boo ci naanee lu bëri incha allah biir lu mu garaaw boo naanee lem incha allah mu wér lem itam dina faj lem bu ñu lakkul itam dina faj insomnie ñi nga xamante ni mënuñu nelaw guddi waaw lem tamit dina ko faj lem itam dina faj encore ba léegi ku lekk bu baaxul comme poson kooku boo ko joxee lem incha allah yàlla dina ko raxas ba mu set incha allah lem daal bëri na ci lu muy kii ci lu muy dox lem itam bu nekkee bëgg nga ci bayre wala mais bayre nag dafa bëri ay façon bayre am na boo xam ne jigéen ñi dañ leen topp bu baax a baax boobu dafay ànd ak jàmm katan les furja ak lion loolu moom boo ko sangoo jigéen ñi da ngay am mooy bayre jigéen ñu bëri daal dañ lay topp daal waaw bayre jigéen bu ñuy liggéey ci omarul xaysi mais boo deful attention rek da ngay mel ni li omarul xaysi moom waaw nit ku garaaw ngay nekk da ngay yor jikkoy jaañeen wala faale ñu ñëwaat encore ci pomme mooy pomme bi itam képp ku amee tamit drépano heure bu xëyee balaa moo ndékki 10 minutes à 15 mu lekk pomme waaw buy tëdd tamit même pomme bu ndaw rek wala mu daal di koy dagg moom ci digg chaque jour balaa moo ndékki mu lekk benn pomme bu nekkee bu ndaw di ko def par suba ak ngoon baax na ci borom drépano yi képp ku amee les feebaru deret incha allah bu koy def yàlla dina raxas moom deretam incha allah ba mu set wicc incha allah ba léegi tamit moo ñëwaat tamit ci papaye bi encore doomu papaye bi doom bi xam nga maa ngi doon wax sànq ci grain bi mais doom bi itam boo koy lekk incha allah doo pali te encore en plus dafay faj
le yaram bu tàng ak fièvre jaune mooy pays waaw pali tamit mooy sibiru baax na tamit jigéen bu nekk en état de grossesse baax na ci waaye bu nga xamante ni encore prévention la itam ci pali mais bi ëpp doole mooy boobu te baax na ci jigéenu wérul boobu la war a lekk mais bu nekkee bi nga xamante ni boobu wax naa ko avant corona léegi boo jàppee TikTok yi di ko dégg ñuy wax di ko kii wax fekk ñoom dañuy jël ay émission jàmbur teg ko di ko bindaat di mel ni ñoom ñoo ko wax nekk ci télé yi nekk ci rajo yi fekk dañuy jël ay émission jàmbur loolu man maa ko njëkk a wax ci émission rajo yàgg na fekk corona sax xaajagul ba ñëw macha allah waaw boobu mooy da ngay ut bantambaare bi boo amee xob boo même boo ko bëggee même boo amee ren loolu lépp loo ci am da nga koy booleeg benn doomu limon benn doomu waaw limon moom nga koy booleel feuille papaye ak xobu papaye boo ko boolee après nga baxal ko nga naan ci kaas ndekki ak reer bu la neex sax nga suukar ko jox ko xale yi ñu ndekki ci añ ci reer ci ak ñu sangu ci 3 jours at mi yëpp sa waa kër kenn du ci pali incha allah boo leen ko defalee waaw at mi yëpp incha allah même bu ci amee tamit ku pali chronique bu ko defee incha allah 3 jours loolu mooy prévention pali at mi yëpp incha allah waaw duñ ci pali mais tamit bu amee ku ko am itam boo ko defalee 3 jours mu wér mooy bu yàggee ci moom mooy pali chronique mais bu yàggul ci moom boo ko defalee ci suba balaa tàkkusaan incha allah mu jóg dem entraînement incha allah waaw te dafay faj tamit même yaram bu tàng ak gémmiñ bu lewet waaw bëri na daal bëri na lu mu mën waaw mooy ñëw encore mooy ci jaabare bi tamit ba léegi mooy baax na ci homme de tenue yi kooku ñiy dem ci terrain miine yi baax na ci ñoom baax na tamit anticorps la encore mais ci ku dul tooñ mu loo takk-takk loo sangu-sangu loo naan bu nekkee da ngay tooñ yàlla du ànd ak nit kuy tooñ waaw bu nekkee da ngay jël yëfu jàmbur wala da ngay tooñ wala loo mën a def lu nekkul yoon buñ lay kort muy dem koo mën a yaakaar loo mën a sang loo mën a takk loo mën a naan koo mën a yaakaar waaw loolu moom am na fii incha allah waaw mooy da ngay jël benn doomu jaabare bu ndaw bu nekkee ci homme de tenue yi nga ut jaabare bu ndaw boo xam ne après di nga ko mën a aw def ci puso waaw benn puso bu ndaw rek dugal ko ci ba mu jeex nga dugal ko sa poos nga ëw ko dugal ko sa poos jeex na incha allah même boo déggee miin incha allah du jóg baax na tamit encore prévention ci corte waaw loolu tamit boo ko otee itam nga def ko téere itam incha allah loolu yëpp ay corte incha allah du la jàpp incha allah ma indiwaat itam li nga xamante ni dafay barkeel tool la nga xam ne lépp loo bay rek yàlla mu def ci barkeel waaw loolu itam xam naa borom tool yu bëri soxla nañ ko waaw lépp loo bay yàlla da koy ful waaw daf koy ful mën nga ko sotti ci sa teen wala léegi fi ngay bayee wala yow yaa xam daal noo koy defee ba nga daal di koy wis après lañ ci tool bi yëpp boo bindee inna asxaabal jannati yawma fii shughulin faakihuun foofu nga yem nga bind ko téeméer yoon fexe léegi nga arrosé ko ci tool bi yëpp incha allah loo bàyyi foofu mu barke incha allah waaw te itam làmmiñ du ko mën a yàq waaw mais même itam kii même njéeréer yi buñ fa ñëwoon incha allah dañ koy tegg waaw duñ fa mën a yàq nee na dara mënu fa yàq incha allah
incha allah itam ma indiwaat encore bisimilah rahmaani rahim waaw ma ñëwaat encore mooy bi ma tàmbalee mooy basmala képp ku ko bindee encore juróomi téeméer yoon basmala mais téeméer bu nekk da nga koy suul ci angle tool bi beneen téeméer bi ci des nga suul ko ci diggu tool bi incha allah tamit yàqkat du fa dugg te itam même njéeréer yi bu ñu fa duggoon duñ fa mën a yàq wala ñi nga xam ne dañuy wër dañuy gis toolu jàmbur bu rafet ñu bëgg koo yàq ñu gas foofu suul wala ñu indi foofu daal lu ko yàq képp ku ko bindu téeméer yoon nga gas ko ci sa tool suul ko ci angle bu nekk beneen téeméer bi ci des nga suul ko ci diggu tool bi incha allah yàqkat sax du fa dugg incha allah waaw ma ñëwaat encore man sànq indiwoon naa leen fuuf ci li nga xamante ni prévention la ak lu ci wàllu jaan ak yeneen waaw ma indiwaat ko encore ci version li alquran mooy boo bindee isa zulzilatil ardu zilzalaha foofu nga yem nga bind ko téeméer yoon nga naan ko ngay naan di sangu incha allah jaan du la mat mukk incha allah wala jiit jaan ak jiit yëpp incha allah duñ la mat buñ la jegee incha allah dañuy daw waaw ma ñëwaat encore ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te am na lim boo xam ne boo fa eggee da ngay jàkkaarloo moom nii nee wala gént de mais nga jàkkaarloo nga toog ak moom nii nga waxtaan am na lim boo xam ne boo fa eggee da ngay toog ak moom nii waaw ñii loolu moom ñi xam-xam nañ waaye tamit am na yeneen yoon yoo xamante ni inna anzalnaahu fii laylatul xadri képp ku ko jàng jour jeudi avant tisbaar 20 fois wala 25 fois di nga gis moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gént incha allah waaw man mi def naa ko gis naa ko ñaari yoon incha allah macha allah waaw képp ku amee tamit bët yu lëndëm yu mu mënta doon incha allah bu bindee le fa kashafna anka ghitaa'aka le fa bashiruka yawma hadid juróom-ñaari yoon boole ko ak zamzam wala mu jàng ko ci zamzam jël ndoxu zamzam boobu di ko tuufoo incha allah yàlla dina ko may ak bët yu leer nañ incha allah ma ñëwaat encore ci wàllu lapp tàkke loolu baax na ci mbokk mbër yi waaw mbër yi mais man géejawaay laa dëkk nag géejawaay laa dëkk de man de sama mbokk yi buñ fa ñëwee waa géejawaay képp ku dëkk géejawaay rek di bëri bu ma lay seetsee moom am naa yeneen yu doy waar daal waaw yoo xam ni daal macha allah waaw am naa ci lu ëpp 80 façons ci lapp tàkke am na ñuy jëloon mais am naa yu ma utal ay lapp tàkke ay tul yooyu yor naa ci ay façon encore jël nañ ci lu bëri mais utal naa ci lu bëri tamit macha allah may dolli wax encore ñiy sàcc nañ bàyyi sàcc nit ki munoo koy jàngal léegi ma leen di jàngal bu ma nekkee ci tableau bi ngeen nekk sama sàcc di sàcc waaye nee nañ sàcc bu raw jarta yàqi na la loolu moom maa ngi leen di fàttali rek ngeen préparé si seen bopp bu baax yéen sàcc yi waaw itam ma indi encore wàllu ibbeeku képp ku bind 1000 fois wala sawfa yu'tika rabbuka les fatarda 1000 fois boole ko jàmbkatan les furja di ko sango di ko zikar itam juróom-ñaari fan heure boo julee ba pare di ko zikar noonu
incha allah balaa moo mat boo ko sangoo balaa moo mat 2 mois yàlla dina la bette xéewal yu la bett macha allah di nga ibbee ko ba daw macha allah waaw ci làpp tàkke ak bi ma waxoon da ngay bind inna batsha rabbika la shadid da nga koy bind juróom-ñaari yoon boole kook deru golo bu xonq mais deru golo bi ci loxo bi ngay jël kii bi der bi nekk ci loxo bi boobu lañ koy ëw dégg naa ci YouTube bi gars yi di ko jàngale di wax deru golo mais nañ koy defee xamuñu ko loolu la nañ koy bindee la nañ koy ëwee la mais der ba daf ci am cër booy jël ci der bi mooy der bi nekk ci loxo bi boobu lañ koy ëwee waaye yor naa ci yeneen yéen waa Géejawaay man foofu laa dëkk ak yéen képp ku ci jël léegi sama numéro ngeen bind 77 135 81 11 77 135 81 11 Géejawaay laa dëkk képp kuy bëri dëkk Géejawaay incha allah bu ma seetsee ma defal ko yu gën a tàng yooyu am na yoo xam sax nit bu jógee sax pour doon la day daanu du egsi waaw nit bu la engagé pour dóor la rek tànki day jaxasoo mu daanu waaw yéen mais ku dëkkul Géejawaay bépp mbër bu dëkkul Géejawaay du mu la ko defalee jarul ngeen ñëw yéen ñu dëkkal Géejawaay bu nekkee da ngeen di bëree ak waa Géejawaay moom du mu leen ko defal moom waaw lu leer man Géejawaay laa dëkk incha allah ma ñëw encore képp koo xamante ni incha allah néew ma la dépense waaye ngay dem bay joxe dépense yàgg naa ko fi joxe nit ñaa ngi ci gis résultat loo xam ne nit chaque émission presque moom mu joxe ko kon boobu njariñam ni man bu ma sañoon ñàkk kenn dootu ko def nit koo gis daal dootul soxlaal doomu aadama dara ñëppay am mooy ginnaaw boo julee ba pare heure boo julee ba pare da nga jàng 135 fois asamadu mbokk yi loolu yomb na man miy dem ba koy joxe ci audio yi gratuitement te kenn fayu ma dara te nit ñu bëri di ma téléphone nit ñu bëri di ñëw ci ba sama kër di ma wax maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm am na ñoo xam ne bu ñu doon ñëw ci sama kër dañ doon jooy am na ñoo xam ne bu ñu doon ñëw ci sama kër am na ñoo xam ne ay góor lañ mais am na ñoo xam ne nag ay purux lañ du ñu gërëm ñami daaw da nga leen di ñaanal ba seen affaire baax ñu seeti benn borom tur ne la diw moo ma ñaanal am na ñoo xam ne bu ñuy ñëw ci sama kër dañuy jàmbat nee na ñoom ak seen doom dañoo am asma te encore fa ñu nekkoon di fa liggéey dañ leen dàq yàlla jaarale ko ci sama loxo bii waa ci barkeem ma defal leen ci ñaan ba yàlla indi leen wér ibbi leen ay xéewal mais ay pour lañ dem nañ ci feneen di wax ñoom la te loolu yëpp yëg naa ko waaye man lu ñuy wax yàlla laa defal du doomu aadama laa defal yàlla nee na fa man yaamal misxaala zarra xayran yara wa man yaamal misxaala zarran li charran yara yàlla tooñu kenn dooy def boppam waaw man daal mi ngi noonu lii daal joxe naa ko fii sabilillah parce que lu yàlla wax nee na man kaana lillahi kaana laahu lahu yàlla boo ko lebalee mbaar mu fay la guddi kon mbokk yàlla rek moom laa lebal yàlla rek moo jara lebal waaw macha allah waaw lu waay wax lu waay def waaw boppam mais man waaw da gën a bëri rek naay taal ay nit ñu bëri yàlla di leen gën a ibbi buntu xéwal man loolu daal mooy sama mission waaw nit ñëpp bu ma sañoon nit ñëpp am nit ñëpp bëgg diggante bu xuloo yàlla boolewaat leen encore ba ñu ba ñu jubawaat loolu am na fi waaw mais loolu moom du lu ñuy wax ci kaw waaw mais
itam comme li ma doon wax waa benn waay ma ne ko du ma ñaan ci même kooku borom alal la mais dafa bëgg a venger wu ci benn jigéen ma ne ko loolu moom du ma ci dugg képp koo xamante ni dafa ñëw fii pour ne règlement de compte ak jigéen loolu man du ma ci ñaan man kooku moom c'est pas la peine mu ñëw képp ku may ñaanal daal mooy ñaan koo xam ne dafa bëgg am pour soxna wala waa kuy sëy daal mais koo xamante ni dafa ñëw après pour foofu kooku daal du mu ko ñaanal ci diggante kii waa sëy waaw loolu moom du ma ci ñaan te loolu itam du lu ma mën a wax ñun ñëpp daal di ko dégg waaw mbokk yi daal maa ngi yemale foofu kii bi incha allah ba beneen seen mbokk le Babacar Niang di caatu daara le Fajtal moo doon defal émission bi ci waa le Chamti TV numéro téléphone am di 77 135 81 11 waaw 77 135 81 11 benn numéro boobu rek moom laa yor numéro bii nag bii yaat maa ko defar bii nga xam ni ay frotté la lépp luy articulation lépp luy ndigg lu métti lépp luy ay tànk yu métti lépp luy faar yu métti lépp luy dënn buy métti incha allah boo ko ci diwee yàlla dina la ci may wér incha allah parce que dafa am luñ ci defar am na zahir am na baatin waaw lii Cheikh Tidiane Niang moo koy defar mais daf ko teg ci loxo doomam di alaaji Yatma Niang waa professeur Yatma Niang waa 77 mooy numéro waa 77 113 05 waa 05 encore képp ku bëgg moom ci frotté yi dafay woote 77 113 05 05 mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu